mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. على المصطفى خير البرايا مفاجلا بربي تعالى زير كان مقدرا لمن فضله بادر لقد جاءكم قد جاء من الله سلعر حسيب المفادل لقد جاء في القرآن بما دلنا على أنك ليس لقد جاءكم قد جاء من الله سلعر عزيز المفاجل لقد جاء بالقرآن تقدم كلمته معك الذي يهدى لئن جاء بالغايات فنالوا بك الآيات مثل العرس قد أسلمت وسدي إلى الجنات salaamaaleykum wa rahmatulah jaa ngeen jëf mbokki internet yi gannaaw bu ñu leen jaajëfalaate bu baax a baax ñu ànd ak ci biir Khelcom 221 TV ñu ñëwal leen ci dëkk bu sell bi di Touba Khelcom ci liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Salim moom moo ko daal di woote Khelcom 221 TV bokk ci site internet yi nga xam ne dafa jiitu ci terrain bi ngir mën leen a jëlal événement bi ngir yéen ñi nga xam ne yéenay xaar programme bi nga xam ne mooy bàyyi ko ci Khelcom 221 TV ñu ngi fii ci Khelcom Touba Darou Salaam nekk ci liggéey bi nekk ci diggante Jësbu ak Darou Salaam pour le moment ni ñu ngi nii di commencé recevoir dal yi ndànk ndax day mel ne dal yi nga xam ne jot nañ fi nekk ku ci mel ne dal bi nga xam ne moo nekk dalub jàmbaari Khelcom en même temps gis nañ fi tamit dal boo xam ci ne moo di groupe Samba doomu Ndeye ak Serigne Saliou ñu ngi fii seen ba tey dal bi nga xam ne moo nekk waa ànd jëfal sopp Serigne Saliou groupe jëf jël bu Serigne Saliou tamit ñoom seen dal ñu ngi ko fay seen dalu soxna Fat Jaxate noonu ko Salika ak yeneen dal yi nga xam ne xam naa ne pour le moment ñu ngi ci yoon bi di ñëw kon du ñàkk Khelcom 221 TV dafay dugg ci terrain bi taataan lenn ci jëwriñ yi nga xam ne ñëw nañ ci kii bi ñu taataan seen ay kàddu du ñàkk lenn ci jëwriñ yi Khelcom 221 TV dana dend ak ñoom waxtaan ak ñoom bu baax a baax ndax jëwriñ sëñ Saaliu Fall Mbatt mi ngi fi jëwriñ Mortala mi ngi fi groupe
groupe ànd jëfal ñoom tamit seen dal mi ngi nii dalu soxna Fatou Diakhaté noonu nga saalika dalu jëf jël bi Serigne Saliou noonu ak yeneen dal yi nga xam ne ñu ngi fi kon Khelcom 221 TV dëkk ci terrain bi ngir ma leen a toppal li nga xam ne mooy am ci Khelcom ji ngir yéen ñi nga xam ne yéen a koy bàyyi xel kon du ñàkk dañuy jox Serigne. jaajëf mbokki internet yi yéen ñiy topp Khelcom 221 TV mooy site bi nga xam ne nee naa leen mooy site bi jur Khelcom ngir ma leen a toppal lépp li nga xam ne muy ruuse ci liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou moom moo ko daal di wootee liggéey bi nag yaakaar naa ne aju bi ñu dëgmal incha allah tombeeg le 24 novembre comme ni ñu ko waxee woon dal yi nga xam ne jiitu nañ fii ci Khelcom ji dal ba ca njëkk mu nekk dalub jàmbaari Khelcom ñu tax ak jëwriñ Serigne Saliou Fall Mbatou jëwriñ Serigne Fall Mbatou nag ñu gom fi yëkku lu bari ci liggéey Khelcom bi bari na ci dal yi nga xam ne moom mooy toppatoo dal yi nga xam ne ñoo ñëw fi ci kii bi toppatoo leen ba xam ci wàllu lekk gi ci wàllu naan gi dal bi dalub kan la et cetera kon day mel ne dañuy laaj jëwriñ Serigne Saliou Fall Mbatou mu laaj ñoom ba xam kañ la fi ñëw ak tamit wàccaay wi dëgg-dëgg naka la demee depuis bi mu bàyyi ko Touba ak si Khelcom Serigne Saliou liggéey bi naka la wàccaay wi demee. barkeb Serigne Saliou asalaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Moustapha ñu ngi lay siyaar bu baax te di la nuyu waaye di nuyu bu baax Khelcom 221 TV di siyaare Serigne Saliou Maaw Rahmati di jàmbaar lool rawatina fii si liggéey bi rawatina di dal bu mag bi fii si jàmbaari Khelcom kon ñu ngi leen di siyaar bu baax Serigne Cheikh Moustapha day santaat bu baax suñu jàmbaar ji Serigne Saliou di amaan mbégte day mel ni ñun day mel ni gars yi ñu jàppaar nañ barki démb ci guddi lañ fa ne yenn bagage yi di ko roñ de sarse waaye egsi nañ ci démb ci fajar waaye ba ñu egsee it ñoom ñëpp takku nañ laxasaayu ànd di liggéey di taxaw dal yi ci jàmbaari Khelcom rawatina di dal bu mag bi di wàññu mag bi fii ci Khelcom Daaru Salaam waaye nag di sant ba tey nuyu mboolem jëwriñ Serigne Cheikh bu Ndeye di Diwaan suñ ko nuyu nañ mboolem koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu ci donga yi waaye di nuyu mboolem jëwriñ Cheikh Abdoulaye Gueye Cheikh Fall Touba waaye Serigne Khadim Fall jàmbaari Serigne Saliou ji moom ñu ngi koy nuyu waaye di wax rek Cheikh Moustapha day mel ni liggéey bi dafa tàmbali ndax yenn ci dal yi ñëw ci dal yi commencé ñëw di dal waaye nag organisation générale bi nga xam ne ñoo yor sol li nga xam ne mooy gilet yu vert yi day mel ni ñëw nañ li mel ni góor a Baye Fall ak ñi ma àndal ñu ngi ci terrain bi di gàttandu dal yi dal bu ñëw it ñu joxeñ la fi nga war a jaar ba mën a egg si biir tool yi boo egsee si biir tool yi it nan nga mën a def ba egg si biir liggéey bi Serigne Saliou it wax dëgg yàlla mi ngi ci liggéey ba muy góor a Baye Fall bu jol daalee si Cheikh Moustapha liggéey bi moom wér nañu ne kenn du ci dara lépp sëriñ bi la ba tax na saa su ne tey jii lañ xëyewaat Touba yor oto bii nga xam ne Serigne Saliou Niass moo ko yor waaye jëwlinam di Serigne Assane Saliou Diop di jàmbaar lool muy Serigne Assane di borom Pastef di bëgg Serigne bi ba mu yëgee ne Serigne bi jàpp na liggéey bi la bàgg ay yitteem daa joxe ndigal oto bi daane ko demal nga liggéeyal Serigne Saliou Mbacké kon kooku faw ñu ñaanal ko ndax kat daamaar bu amul woon ci liggéey bi dana métti lool ci ñun Cheikh Moustapha ndax kat ñooy wër dal yi ñooy toppatoo liggéey bi te fi mu ne nii may wax yow nii ndox bu manqué nit ñi ñoo war a taxaw dem ci dal yi liggéeyante ba oto ndox am kon yaakaar naa ne bu fi ñëwul woon dana xaw a jafe. comme ci mbirum ndox moomu nga tudd léegi bëgg nañ xamante wàccaayu ndox mi ndax Khelcom ku ko wax yàgg dégg ay jafe-jafe ci ndoxam ñu bëgg xam ren yan matuwaay la jëwriñ yi jël ci ndox moomu te it jëwriñ yooyu nga daal di gérer daal bu mag bi nga xam ne moo nekk jàmbaari Khelcom. waaw Cheikh Moustapha ñoo ngi santaat bu baax sëriñ bi di amaan mbégte waaw ren day dañoo jël matuwaay yoo xam ne ci ndox mi mooy bi ñu waxee ak jëwriñ Serigne Cheikh bu Ndeye di Diwaan dañoo wax ne nañu dem ci ki nga xam ne moo yor wàllum ndoxum Sénégal mi ba ñu ca demee it jox na ordre ñi nga xam ne mooy ay ndawam nekk ci réew mi fas yéene na ñoo joxe oto ndox yu mat oto ndox yooyu it bu ñëwee danañ ci teg ay ndaw yoo xam ne kenn ku nekk dañ lay jox benn gilet boobu it dal bu manqué ndox da ngay woote oto ndox ba ka nga xam ne mooy koofa oto bi bu ñëwee dana la duyal li nga soxla ci ndox léegi nag li ci des mooy jëwriñ ñi nga xam ne ñi ngi dégg suñu kàddu ñëpp ñoo waroon a jàpp ci gasoil bi ngir ndox mën a am ndax oto ndox yi du loo xam ne kat dañ leen juy ndox rek ñu dem déet gasoil moo leen dox nit ko ci soññ nag ne ko dërëm boo joxe day yaakaar ne yow miy woote sa bopp nga jëm fekk ne bugguñ dara lu liggéey Serigne Touba bi rek dox waaye ren daal Cheikh Moustapha organisé nañ oto ndox yi si organisation boo xam ne bu ñu egsee bëgg nañ benn dal du am gàllankoor ndox ndax gàllankoor bi kat mooy oto ndox ñi manqué bu ñu manqué it dal yi dañ sonn te ndox day manqué li ñu njëkk a def mooy fexe ba dal yi jege dal yi bu ñu jegee oto ndox bi bu ñëwee dana may lu mat fukki dal
ndox te benn du mën a ñàkk mën a ndox waaye fekkee dal bi daa nekk ci àll ba dal bee nekk nii boobaa oto ndox bi day sonn ci biir tool yi te tool bi daa diis te tool bi diis gin diis moo tax ñu bëgg a ranger dal yi ba ku ñëw rek xam ne yow kat barab sàngam bii ngay dal bu boobaa doo sonn nii daal lañ organiser oto ndox yi bu fekkee dal yi képp koo xam ne yaa ngi ñëw boo wootee danañ la teg ci programme ba boo egsee doo sonn ci yoon bi noonu it lañ ko programmé noonu it lañ ko teg ba fas yéene wuñ daal képp koo xam yaa ngi ñëw Darou Salaam organisation bi moom taxaw nañ ngir yittey liggéey bi ba liggéey bi mat loolu jàllee it kuy ñëw it da nga gis maam li nga xam ne mooy banderon yi mi ngi ci yoon bi boo ñëwee rek da nga gis flèche bi da nga gis ne tool yi kat wet gi la jëm ndax boo jugee Touba day mel ni boo jugee Touba jëm si jës bu boo demee bay bëgg a egg si jës bi si barbar bi da nga gis maanaam fa affiche bi sa loxo càmmoñ boo tàddee rek da nga seen dal bi noonu daal la demee fu ñu wax mbooloo fu muy dajee rawatina mbooloo moom moo nekk ci diggante aw góor ak jigéen ndax mën nañ xam tamit yan matuwaay ngeen jël ci mbiru sécurité yi nga xam ne sécurité ci mbooloo mi nga xam ne dañuy daje fii ci liggéey bi waaw bu fekkee ne dal bu mag bi moom bu fekkee góor ñi ak jigéen ñi sécurité nañ leen ba nga xam ne góor ñi am na wet gu ñuy nekk jigéen ñi am na wet gu ñuy nekk ndax sécurité bi mooy ki nga xam ne mooy sëñ Bàcci Ñang moom lañ dékkoon sécurité dal bi moom it dana saytu ci ay taxawaayam ak liggéeyam ba nga xam ne lépp lu war ci liggéey bi moom dana ko def ci sécurité góor ñi ak jigéen ñi ndax góor ñi wet gi ñu nekk ak jigéen ñi wet gi ñu nekk sore nañ lool ku amul yitte si biir jigéen ñi doo fa dugg yitte ji it mooy yitte joo xam ne war nañ leen a xool lu ñu manqué wala lijjanti leen loolee rek la waaye cambar dugg ci góor ñi ak jigéen ñi moom loolu ndëkk Serigne Saliou daan bañee noonu lañ koy bañee ndax Serigne Saliou di ab sampam loolee la ci gën a bañ ndax boo duggee ci biir daaraam yi mën nga dugg ba ci biir ba génn daal da nga naan daara ji xanaa amul ay soxna waaye kees ga soxna yi nekk ak kees gi góor yàlla yi nekk mën ngaa dox ba tëdd ba guddi ba yeewaat doo gis benn soxna ci biir daara ji kon noonee que sëriñ bi waxtaanee woon bëggee ko noonu ci noonee rek lañ fas yéenee doxee liggéey bi ndax it day mel ni am na ñoo ci xam ne Cheikh Moussa ñu ngi ñëw ci liggéey bi waaye xamuñ tolluwaay liggéey bi waaye nit kay bu ñëwee ci waar xam ne kii yàlla ak indi yaakaar naa yàlla mën na ci indi war ngaa góorgóorlu sa diggante ak moom ba yow kat doo sàkku leneen lu liggéey Serigne Touba la ci des it mooy yoon wi oto yi ñëw ñu bàyyi xel ne ñoom ñi ngi ñëw waaye ñi nga xam ne ay am di tëni la nekk ci yoon wi nañuy waxtaan ak ñoom nañuy laamisoo ak ñoom ndax loolu kat moo ñu dimbali ci liggéey bi ba ñun kat duñ am kenn koo xam daañu dem naan diw kat otoom am na jafe wala jafe-jafe ndax am na tëni bi ci yoon wi kat boo waxtaanee moom ne ko sëriñ bi laay jëbal bu fekkee ne moom xool na la ba xam ne yow mi kat war nañ laa kii moom du la tee kon nit nañuy bàyyi xel waxtaan ak ñoom te it oto yi ñu war a daw ndànk dal ndànk ndax Xelkom yoon wi buñ jigee ba Touba Xelkom ñëw Darou Salaam yoon wi neexul yoon bi daa neexul kon nag yoon wi naqari boo ci daw war ngaa def teey ak tekk ñëw ci jàmm liggéey Serigne Touba dellu ci jàmm. kon boog mbokk yi ñoo ko déggandoo yéen ñi ànd ak Xelkom 221 TV ñi taxawoon ak jëwriñ Serigne Saliou Fall Mbatou mi nga xam ne moom lañ dénk lu jëm ci mbiru dali fii ci Xelkom Touba Darou Salaam dégg ngeen ni mu ko waxee li jëm ci mbiru sécurité matuwaay yi ñu ci jël fi soxna yi nekk ak fi góor yi nekk du nekk benn dégg ngeen tamit li mu wax ci mbiru ndox mi nga xam ne tamit des na ko yittewoo fii ci dali mboolem jëwriñ yi nga xam ne yéen ngi dégg suñu kàddu na ngeen bàyyi xel gasoil ba nga xam ne moom moo jëm ci mbiru ndox ma dégg ngeen tamit li mu wax ci mbiru ñi nga xam ne ñi ngi ñëw ci tool yi boo ñëwee ba jub génn gës jub Darou Salaam affiche bi rek boo toppee sa loxo nda càmmooñ da nga daal di agsi ci daal bi kon boog ñi ngi sant bu baax a baax di gërëm ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel Xelkom 221 TV fii ci Xelkom Touba Darou Khoudoss jaa ngeen jëf mbokki internet yi comme niñ leen ko waxee woon fii ci Xelkom Touba Darou Salaam fi nga xam ne fi la liggéey bi daal di amee nga xam ne liggéey bi xam nañ ne dana commencé 24 novembre mu nekk ajuma ji ñu dogmal kon ba tey ñi ngi taxaw ak jëwriñu groupe doom day soppe Serigne Saliou mu nekk ñi nga xam ne ñoo ànd taxaw Xelkom kon jëwriñ ja Mortala lay daal di wuyoo Serigne Mortala mën nañ xam ba xam ban heure ngeen agsi fii ci tool yi ak tamit wàccaay wi nekk ngeen ko taxawalee dëgg-dëgg fële ca dëkk bu sell bi di Touba. macha allah sëñ Moustapha ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare di nuyu baax sëñ Saliou di nuyu waa site bi ñëpp rek mu mel ni am na solo waajtaay gi moom tubaarkàlla boobu ba léegi rek ñu ngi fi mu di fan yi yëpp yaakaar naa ba date bi wàccee ba léegi mboolam ku nekk ci groupe bi rek yaa ngi koy wàcc ci côté yëpp mooy ji côté xéewal yi ak côté barkeelu yi ak côté waajtaay gi ndax ku ne xam na ne Xelkom fi ne nii ginnaaw suba la waaw ku ne xam na ne Xelkom ginnaaw suba la te it nit ñi ñëw nañ tey pour defar dal yi ci suba ba léegi ñu ngi fi mën naa ni 10 heures wala 11 heures ba léegi ñu ngi fi ci liggéey bi
pour préparer nit ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp di ñëw ak di ñu jox seen addiya buñ ñëwee mën a am daluwaay boo xam ne buñ demee ci tool yi ba ñëw dinañ dal jàmm añ ba suur daal di gontuwaat ci tool yi bu dee reer it ñu defee ko noonu buñ xëyaateet comme ndékkit ñu defee ko noonu waaye allah kulli alin moom ñu ngi sant ñëpp ndax it gis nañ taxawaay yi sëñ Moustapha comme ni ngeen ci taxawee mu di démb mu di bërki démb ku ci am place tëj nga ko ku ci yoroon liggéey booy defit bàyyi nga ko te loolu lépp Xelcom jeeg jëmmi sëñ Saliou moo tax kon yàlla miy fay yàlla na leen fayal ndax it liggéey beeg taxawaay bi rafet na lool di sant bu baax waa groupe doomu nday bi ñëpp ànd taxawu Xelcom gis nañ taxawaay buñ limee tur moom dañuy juum mais ku gis table cotisation yi gis table jaayante yi ba ci barkeelu yat di nga xam ni groupe bi moom kenn yaafuusu ci xanaa ñàkk am wala ëppalante wërsëg moo ci am waaye ñëpp it ko ci nekk sa warugal def nga ko ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm jërëjëf. ba tey Diourine mën na laaj ba xam wàccaayu liggéey bi ndax dégg ngeen a toog ba sëñ bi jàpp date bi ngeen commencé wàcc wala durant bi ngeen ko commencé wàcc naka la li jëm ci toolu Xelcom yi. waaw yaakaar naa waaj nañ ko te xamuñu date beet kañ la waaye dañuy def at mu ne rek buñ jógee ci ngóob mi dañuy xam ni bala ñoo toog 15 jours dinañ dégg datu kii bi ngóob mbàcc mi looloo tax bi ñu jógee ci ngóob mi rek noonu lañ ko commencé waaje tàllal table bi ndax avant ñoo xam date beet am na ñoo xam ne seenu sasit ban jógee ci Xelcom 2022 la matan am na ñoo xam ne biñ xamee ne ngóob mi jéen a mbàcc ci sas la seenu sas matan am ñoo xam ne biñ jàppee date bi lañ indi seenu sas te boobu ba léegi xéewal yi mi ngi ñëw day kawe njortu sax ndax gis nga suba démb fu ñu jaar ak tey jiit fu ñu jaar moo tax liggéeyu sëñ bi rek am solo bari naa nag nga ci nekk nit ñi yaakaar ne leneen ak leneen waaye du dara lu dul sëñ bi ak liggéey bi dong nga ñu ci ñor ak taxawaay bi ak liñ ciy dégg ak njariñ li mu ciy wax bis bu ne te di ko fàttaliwaat loolu dong nga ñu ci ñor ñu ngi sant waa groupe bi ñëpp nag waxtaay gi nag moom yombut ndax at mu ne nii lay demee faaw mënoo nekk ba bis bi ngay door a ñëw ak di door a laaj cotisation day laaj waajtaay boo xam ne bu ne des na weer rek wala bu ne des na ñaari weer rek wala boo jógee ci Xelcom ji di waaj ju déwén noonu rek lañ koy waaja at mu ne Moustapha ndax mën nañ xam ba xam liggéey bi nga xam ne groupe doomu nday ànd taxaw Xelcom ñoo ko seq ndax mën nañ xam ba xam ay góor yàlla rek ñoo ci tënku di ko liggéey wala soxlaat ko ay soxna am na ci di ko liggéey bu fekkee loolu am na yan matuwaay lañ jël ci mbiru sécurité yi ndax aw jigéen ak aw góor ba leen de boole ci distance bu mel ne tooli Xelcom yi yaakaar naa loolu dana laaj sécurité boo xam sécurité bu doy sëkk la yan matuwaay lañ jël ci mbiru sécurité bi bu fekkee ne liggéey bi ay soxna ak i góor ñoo ko seq. waaw mu mel ne liggéey bi moom mënu cee ñàkk soxna yi toujours ñu ngi ci ñoo Baay Faal yi ñoo ko seq moo tax at mu ne rek yàlla dañoo dimbali ñaari at yi mu di daaw ak ren ji dañuy am sécurité yoo xam ne dañuy nekk ci dal bi di fi fanaanee xool di fi yendoot sécurité te bu ñëwee ba ci Xelcom jet dañuy am base yoo xam ne mooy base yi jigéen ñi am base yoo xam ne mooy base yu góor ñi waaw séparation bi loolu sax doyuñu ren ji dañoo bëggan ba nga xamante ne sax ren ji base yi day ne fee base yi ne fee ñu doxale loo xam ne ci diggante bi xëy na bu ñee toogee sax nekk seen bopp ña ca def mën naa am duñ leen gis ku fa demul loolu daal lañ ci jël ci matuwaay ndax fii da di bërëb boo xam ne boo fii ñëwin matuwaay bu mu mën a doon mu di matukaayu liggéey yi boo ko jëlee ba pare nekkin wi war naa mën a rafet ba ku fa demit ëllëg bu ginnaaw suba wala buy ñëwaat ëllëg dina xemme ma nekk ci dal bi bëgguñu kenn di fi ñëw di tumuranke wala nga fi ñëw di fa gis loo xam ne da nga naan dal booba góor ñaa jigéen ña wala lii ak lii neen la ñuy def at mu ne ñu ngi ciy jëli matuwaay te at mu ne day yokk te ren jiit incha allah dina yokk bu soobee yàlla ñu ngi ciy waxtaan te ñu ngi ciy jëfit incha allah. macha allah jaajëf Diori Mortala groupe doomu nday ànd taxawu Xelcom ñun ñëpp ñoo déggandoo comme kàddu yi ni nga ko jotalee ci mbirum sécurité yi nga xam ne dèjà danañ ko amal fii ci dal bi nga xam ne ànd taxawu Xelcom groupe doomu nday ñoom ñoo fi féetee dégg nañ tamit lu mu wax ci ay message mu nekk lu am solo liggéey bi lu mu métti wala lu mu neex jëmmi sëriñ bi rek moo leen ci bàyyi kon boog loolu rek war naa doy mboole ñi nga xam ne rek ñi ngi topp ci internet Xelcom 221 TV tey bàyyi xel liggéey bi tey ñu dégg comme ni ko Diori Mortala wax amul leneen lu ñu ci bàyyi sëriñ bi rek moo ñu ci bàyyi saa yu ñu noppee gis sëriñ bi rek dañuy dem defi leneen kon macha allah jaajëf Diori Mortala groupe doomu day ànd taxawu Xelcom. jërëjëf sëñ Salim. salaamaaleykum wa rahmatulah jaa ngeen jëf mbokki internet yi yéen ñi nga xam ne yéenay topp Xelcom 221 TV ñu ngi fii ci Xelcom Touba Darou Salaam ci liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke Serigne Saliou moo ko daal di wootee aju bi ñu dëgmal tombé ak le 24 novembre comme ni ñu leen ko waxee woon
des na leen topp dal yi par dal actuellement ñi ngi ci dal bi nga xam ne moo nekk dalub jëf jël bu Serigne Saliou jëf jël bu Serigne Saliou nag nekk daara joo xam ci ne daara ju mag la composé lu tolloog ñetti section bu ci mel ne Touba Darou Khoudoss section bu ci mel ne Touba Mboussobé section bu ci mel ne Touba Ndakaaru kon day mel ne ñi ngi taxaw ak lenn ci jawrin yi mu nekk Serigne Fall mi nga xam ne moom moo yor organisation bu Touba Mboussobé ak Cheikh Mouhamadou Al Bachir mi nga xam ne moom moo yor lépp li nga xam ne mooy li jëm ci kopparu groupe jëf jël bu Serigne Saliou ak Serigne Saliou ahlu café mi nga xam ne te moom moo yor li jëm ci café gi kon du ñàkk dañ jox Serigne Fallou moom mu daal di yëkkati kàddu yi wax ñu mbir organisation jëf jël naka la demee ak tamit depuis bi ñu jógee Touba ba léegi yoon bi naka la demee ak ci mbir organisation bi Serigne Fallou wàccaayu ak organisation bi fii ci daara jëf jël bu Serigne Saliou ndax mën nañ xam naka la demee fii ci Khelcom 221 TV. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki daara ji ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou mu yàgg fi lool te yàgg ànd ak ñun liggéey bi di rafetlu bu baax a baax kàddu yi ak ànd bi nga xam ne moom lañ ànd liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou muy tawféex tey ak ëllëg suñ Moustapha laajte question bu am solo muy organisation bi nga xam ne moom lañ defee dérangement Touba ba Khelcom fii ngir liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou muy liggéey bu am solo ci ñun taalibe yi daara ji jug nag jug taxawal am liggéey bu am solo bu muy def bu nga xamante ni ay tuut tànk rek ñoo ko ànd ñuy ay jàmbaar di ñu am passif bu baax a baax ci liggéey bi te mën naan liggéey bu tollee fii yàlla ak tuut tànk yi la ci sëriñ bi ci seen loxo la ko bàyyi kon defe naa loolu tawféex dëgg la te boo xoolee lu ci mel ni Touba Mboussobé Touba Darou Khoudoss ak Touba Ndakaaru ñu ànd booloo doon benn section loolu yàlla sëriñ bi àndale leen kon loolu defe naa tawféex la ñun nag du suñu njàmbarte du suñu dara lu dul ndimbalu sëriñ bi sëriñ bi mooy am ndimbalu liggéey loo la nit a ngeeg ay milliards bëgg a liggéeyal sëriñ Touba mënu koo liggéeyal yow nga yor sa fukki dërëm yi xalaatoo ci lu du tegub daayira ba tey yaakaar naa fukki dërëm yooyu ak 100 francs yooyu moo indi liggéey bi fii kon defe naa liggéey boobu day daal di liggéey bu am solo su ko defee dañuy jox suñ yeneen jëwriñ rek ñu eggali kàddu yi. barakallah jërëjëf Serigne Fallou kàddu yi daal di am solo macha allah kon ba tey Serigne Saliou xam naa du ñàkk li jëm ci mbirum sécurité yi comme wax ay góor ak jigéen dañu fiy daje ñu laaj ko jëwriñ Serigne Saliou moom ba xam yan matuwaay la ci jëf jël bi Serigne Saliou jël Serigne Saliou mbirum sécurité yi yan matuwaay la ci daara ji jël. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jëf jël bi Serigne Saliou maa ngi leen nuyu di leen siyaar di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke Saliou yàlla suñu borom may ko fan gu lool gu ànd yar waaw Moustapha da ngaa laaj lu am solo muy côté sécurité bi ndax daaw am na yu nangu yoo xam ne neexuñu waaye ren jii jël nañu seen matuwaay ndax nag liñ fi gisoon daaw mu méttoon nit ñi ren bëgguñu mu am ci dal bi moo waral ñu sul mel ne ay bats mooy bu nga defee maanaam ñu xàmmee képp ku fi indi yaa ngi boot ci biir jëf jël ñu xam ne kii jëf jël la àndal muy guddi gi di suba gi di lépp maanaam loolu lépp day dugg maanaam ci wàllum sécurité bi daal bu ko defee daal noonu daal lañ ko programme bu baax a baax ak yéen daal yi ci aju ci biir salaamaaleykum wa rahmatulah. barka kon bokk ñoo ko déggandoo mbokki internet yi fii ci jëf jël bu Serigne Saliou ñu mbokk ci daara yi nga xam ne teel nañoo agsi ngir liggéey bi nga xam ne Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké lañ koy liggéeyal te ñoom seen xol ak seen xel seen xalaat lépp jëmi Serigne bi rek la ñuy daal di seen ci liggéey bi kon ñoo ko daal di déggandoo mbokki internet yi nga xam ne ñooy ànd ak Khelcom 221 TV fii ci Khelcom Touba Darou Salam. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.